internet MPROD TV ñu ngi la ñu nuyu di am mbégte lool jàkkaarloo ak yéen fii ci MPROD TV tey nag ñu ngi fii ci li nga xam ne moo nekk foire Mbathio Ndiaye bi tey nekk dernier jour bi 72 heures de foire la woote expo de vente mu am 30 exposants yi ñëw bokk ci mbir mi gis ngeen nag tey Keba Seck moo koy tëj en beauté waaye nag duñ ci wéet benn yoon ndax olof day faral di wax baat bu am solo nee na naw la daa fort ñoom nag jël baat boobu noonu valoriser ko ba sénégalais yëpp xamee ko c'était pas facile 72 heures de foire nga réussir ko Sénégal yëpp wuy si la te xam naa ne du yem ci lii waaye tey nag ñu gis fi koo xam ne dafa bokk ci musique gu Sénégal nekk icône muy Titi la voix d'or moom nga xam ne barki Demba Ndiaye rek toj na Sorano ñu bàyyi la rek nga nuyu internetu MPROD. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen fay di nuyu waa MPROD yëpp. di leen jaajëfal. macha allah Mbathio dafa mel ni sa xol sedd na ci foire bi ndax gis nañ booba tey yaa ngi accueillir say gan mais tamit yaa ngi dem ak say nit ak tamit lépp la ñu gis témoignage yi mooy Mbathio lu mu diggoon ak ñun def na ko. waaw noonu la àdduna moom noonu la nit da ngay góorgóorlu woo say moromu jigéen ngeen liggéey donc bu ngeen ñëwee ba nga xam li ngeen waxoon mooy li ngeen waxoon yëpp def ngeen ko kon kontaan naa. kontaan naa su exposants yi kontaan rek man kontaan naa. waaw loolu la gis nañ suñu sœur si Titi macha allah Titi ñu ngi lay jaar ñu bàyyi Mbathio rek nga dalal sa gan Titi aussi. Titi damay kontaan ci moom parce que lii yëpp c'était pas évident. waaw parce que nit ñi amuñu jot surtout ñoom artistes yi amuñu jot mais Titi dafa baax. du jour bu ma ko dul woo mu jël téléphone am bu su paree su wuyuwul du paree day rappelé su paree doomam rappelé ay nit ñu baax lañ kon donc foire bu ma organisé moom mu ñëw wuyu si ma ci dama ci am fierté dama ci kontaan dama ci am sac dama ci siggi ndax bu ko neexoon mu ne damaa jàpp wala dama am fu may dem wala damaa am programme te du ma ci mën dara mais dafa bàyyi yitteem yëpp wax dëgg yàlla man sax wax dëgg yàlla li bett na ma kontaan naa daal sama xol sedd na te geste bi ma defal nii neex na sama xol trop kontaan naa ci trop nit amul lu dul bësam sant naa ko gërëm naa ko di ko wax ne ko fii mu nekk ci musique bi mu nekk fa gën a kawe parce que moom nit ku baax la man ak moom du tey dafa yàgg te boobu ba tey fàttewul dara fu ma ko woo daf may wuyu lu muy def boole ma ci doomam Fanta bëgg ma ay fansam bëgg ma Titi daal mu ngi nii rek bàyyi naa ko ci loxoy Serigne Baba. Lal yoon maa ngi lay jaar sa sanca baax na loolu yow moom Sénégal moom ñëpp la bëgg ci mën way mais tamit ci am yar dégg nga li nga xam ne moom la Mbathio wax si yow ay témoignages yu am solo nii rek mooy doomi aadama relation li rek la maanaam ànd te yàlla tax. merci beaucoup maa ngi kontaan maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di kontaan ci invitation bi ci Mbathio parce que comme ni mu ko waxee rek dafa yàgg du tey donc yàlla def sama diggante ak moom ba tey dara ñaawut kon su defee lu mel nii invité ma ci lu ma mën a defit naa ko bàyyi ñëw dooleel ko ndax jigéen tamit la am te it c'est une battante ñu ne ti déet initiative bi mu indi pour une première c'est pas facile donc kon ñu nit lu ñu mën a def rek ba Mbathio gis ñu kontaan ñu ñëw doole ko ci bésam loolu moo waral samay tànk. mu mel ni yéen ñaar seen relation boo xam ne la depuis démb la tey soog a ñëw depuis musique la waaye tamit bi nga génne ci musique Mbathio nekk une femme battante nekk entrepreneur di yëngatu ci wàllu li nga xam ne moo nekk ci wàllu habillement ci lépp loo xam ne dañ koy jaay ci vaisselle mais tamit mu accompagner ay rakam organiser foire nan nga gisee mbir moom. dama koy rafetlu parce que tamit li mu indi nii déggoo ma ne la initiative dafa rafet donc ku ko gis xam ne dafay ñafe donc te loolu aussi dañ koy soxla muy yëfu jigéen muy loo xamante tey jii mun na gën a pousser li nga xamante ne bii tamit mooy musique sénégalaise du dëgg donc man def ma lu dul kontaan. jërëjëf. merci beaucoup. Mbathio xanaa déwén incha allah dañuy door foire déwén. incha allah mënul ñàkk ak yeneen surprise. pourquoi pas bii di ñëw si Titi tëgg ko. pourquoi pas. tëbb nga dëkk bi de. moo koy tëgg. tëbb nga dëkk bi daal. ma kontaan naa trop. mais ama taxawal nag sama doomu nday sama xarit Modou Mbaye barki Demba Ndiaye ñu toj Sorano def lu am solo mon frère Modou Cheikh Ndorou Ismaïla Mbaye maa ngi lay ziar. waaw mais sama waa ji maa ngi lay delloo ziar. yaa si jàmm. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. macha allah di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre MPROD TV ñëpp di leen bëggee di wax ni MPROD ñàkk koo suivre wóorul moom daal mooy site bi gën mooy gaynde gi waaw. mais avant tout di leen féliciter barki Demba Ndiaye def ngeen lu am solo Sorano feesal ko jamono ji yombul yéen ngeen ñëw feesal ko mais aussi tamit ñëpp wuyu si leen mais tamit jàmm ji nga xam ne sax dañ ko bëggoon ci showbiz ngeen dox ko naka ngeen defee mbir moomu ba réussir ko. mooy séq ak ñëpp jàmm woote jàmm séq ak ñëpp jàmm am réew boo fa nekkee da ngay fexe ba amal leen teg ñëpp bañ a am xaaj ak seen bañ a am parparloo gis nga réew boo fa nekkee te bëgg dund ca réew ma bëgg waa réew ma jox la sa cër bul am parparloo bul féete bëggal ñëpp bu dee waxkatu lu baax nga comme ñun del wax lu baax ñëpp bul ko amal frontière bul ko amal sens interdit ñun bi nu ko defee gi rëcc wuñ ci dara barki dem ku ñëw Sorano xam nga ni Sénégal gépp wuys nañu
ñëpp a ñëw wuy suñu li nu may loolu nag mooy ñàkk sens interdit ak ñàkk frontière ak indépendant loolu moo nu may loolu. macha allah Ismaïla maa ngi koy wax léegi nawle daa foor fu mu ne nii réew mi kenn du wax te duñ leen boole maa ngi lay ziar bu baax a baax dégg nga li nga xam ne moom la sa seexandoor wax Modou Mbaye ngeen réussir seen Sorano maa ngi lay ziar bu baax. waaw maa ngi lay delloo siyaare bu baax di nuyu Médoune sunu xarit nga xam ne moom daf ñoo bëgg fonk na li waral loolu nag sunu digganteeg moom dafa am lu bari lu ko liyee mu nit ku baax ku bëgg lu baax di nuyu mbokki internet MPROD yëpp di wax ni daal télé bu mag baa ngi nii man fu ma gisee logo MPROD damay taxaw parce que tabarkàlla du la laaj bu débordé parce que loolu c'est très important ki boo ko nawloo doo ko la koo laaj yenn laaj yi parce que loolu dafa am solo rawatina journaliste mais ci yor micro rek salaamaaleykum maaleykum salaam lu la neex nga laaj nit ki loolu rafetul waaw nit ki boo ko respecté dëgg dafa am loo ko war a laaj ak loo ko warut a laaj waaw ñu ngi nuyu ñëpp. macha allah Ismaïla maa ngi lay ziaraat bu baax a baax di rafetlu say kaddu tey nag nekk bésu foire bu mag Mbathio Ndiaye collecté li nga xam ne mooy foire am ku wax Nawle daa foor xam ne da ngeen a bokk ci njabootu géwal te yéen lu ngeen bokk day neex lu ngeen bokkul du neex am na ay souvent nag ñiy def foire organisé di wax yenn baat ne duñ soxla géwal yi ñu ñëw te géwal yi bu ñu ñëwee dañuy yàq suñu événement lu ci mel ni Mbathio mi sax déggoon nañ coow lu mel noonu mais yéen dafa mel ni nag boolewuñ leen ci mbir boobu ndax événement yëpp da ngeen di ñëw te da ngeen di teew te nit ñi dañu ñu bëgg ngeen def seen liggéey. waaw li waral loolu nag mooy dañoo séq ak ñëpp jàmm am lan teg ñëpp sans frontière par loo mënut a ñàkk waaye bul fësal ndax pataas sama dàqat pour loo kuñ ci yóbbu police saw avocat daa baaxul kon tabarkàlla ñun réew mi dañoo fexe ba am ñëpp di dem leen teg ñëpp di dem fépp nag ñu ba ci église bi sax cathédrale démb leen fa jóge wax lu baax ñëpp lañ ko seqal kon tabarkàlla boo dee communicateur traditionnel bu ñu waxee traditionnel rek génnu réew mi li tax génnu réew mi nag kon ñëpp ko bokk lu ñëpp bokk nag da ngaa war a dem leen teg ñëpp wax ak ñëpp fii ñu ñëw nag du am jot li ko waral nag mooy Mbathio dëgg la suñu xarit la muy nit ku baax nag muy xale la waaye am na jom parce que lim taxawal fii doonul loo xam ni lu yomb la tabarkàlla ba pare jiite ay nawleem li ma naan nawle dafa fort jiite say nawle yombul waaw kon tabarkàlla lii mu def na ba pare réussir ko nii waaw maa ngi ciy profité di nuyu premier ministre Amadou Ba dama ko wax léegi Mbathio kon ko premier ministre Amadou Ba ñu mel ni ñii la soxla premier ministre Amadou Ba xale yu mel ni tey góorgóorlu ñoom la soxla premier ministre Amadou Ba dafa bëgg xale buy créer di def dara kon moom tamit ñoo ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam ba réew mii nga xam ne tabarkàlla moom la yóotu suñu borom jox ko ci ndox mu sedd guy ci barke Seydina Muhammad ku ne xam na ni barki Demba Ndiaye bi nu wootee Sorano réew mépp fàq tabarkalla ñu tuddee ko premier ministre Amadou Ba réew mépp fàq fekk nu fa waaye dëgg la sunu dayoo feeñ na ci bis bi waaye dayoo nag premier ministre Amadou Ba feeñ na ci bis bi ndax loo ko tuddee rek ak lu mu mën a doon nii doo nga la mën a mel kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ko sant moom bu baax a baax ci taxawaayam ci réew mi ci taxawaayam fa tabarakallahu ci géwél yi ci taxawaayam fa tabarakallahu ci géer ñi ci nit ñu baax ñëpp ko yàlla booleel. maa ngi lay delloo ziar. jàmm bu baax. maa ngi ziar wér. ñu gis la nga bokk ci foire bi tey nekk dernier jour bi Mbathio def liggéey bu am solo yow tamit ngay participer ci foire yëpp ngay wane ne femme battante nga. waaw loolu moom dëgg la Sénégal moom léegi jigéen ñi macha allah dañoo takku ba dëgg liggéey daa seen doole yóbbu ci kër ga jox njaboot bokk ko góor ñi yéen. naka nga gisee foire bi mbaa gis ngeen ci sa bopp. waa foire bi importance bi mooy participation bi mbooloo bi xamante bi vraiment ku ci nekk yaa ngi ci gis sa bopp ndax ku wax foire wax ndaje wax marchandise dugg ak génn dañu yooyu dañ koy soxla moo tax vraiment ñëpp a kontaan day ñaan yàlla rek ñu fekkee ko waat ay. xanaa nga joxe waat contact gi rek après foire bi ku la mën a soxla nu muy def. waaw man maa ngi rond point Liberté 6 ci ginnaaw station Total bi ku soxla mun a création yi mën nga woote 77 044 89 53. jërëjëf. jërëjëf waay. borom foire bu mag bi ñu koy waajal incha allah le 19 ba le 24 ñu war a dem Gambie exposé li nga xam ne moom la ñu am fii ay xale yu jigéen ngeen doon ay jàmbaar incha allah Maby Events ñu ngi lay ziar nga ñëw nag ci foire Mbathio Ndiaye bi ndax lii mooy Sénégal yéen a bokk ndey bokk baay. salaamaaleykum maa ngi lay nuyu di la sant di nuyu sama papa Médoune di leen wax ni ko kontaan naa ci gis leen.
macha allah ces temps-ci gisuñ la dafa mel ni da nga demoon Gambie préparer événement bi ndax bientôt dugg nañ ci décembre bi. waaw temps yëpp may woon Gambie nag bi ma ñëwee sama foire bi moo ma tax a ñëw. foire Mbacké bi. voilà parce que daf ma taxaw bu baax ci sama foire boo seetloo sama foire presque exposante yëpp moo leen indi ñi nekkoon sama foire rek ñoo nekk fii te moom moo ma boole woon ak ñu ba pare ñëw def fa prestation yaa ngi fa woon gis nga ko voilà kon nag mënul woon ñàkk fallait que ma dagg bi ñëwaat fii teewee foire am waaw. loolu ko jaral. waaw moom ko jaral macha allah. nan nga gisee foire Mbathio bi première édition bi yow mi nga xam ne yow tamit defoon nga fi foire ci côté organisation mais aussi tamit gis nañ ne 30 exposants moo ñëw dafa limité mbir mi. waaw c'est classe chic ñëpp a ngi jaay macha allah amul duggal génnal voilà macha allah daal foiram bi neex na te mën naa ne ko li ma ko wax sànq rek nee naa ko yow sama yaay mën nga ñëw jàngal ñun ñëpp. ah bon waaw. kuy foire mu Mbathio moo la kuy foire te na nga ko laaj. am na ñoo xam ne ay expert lañ ci foire. sama yaay ji li mu def fii nii digg galoya fii gisuma ku koy defaat fii Dakar gisuma ko. man de su may foire dama koy tàggu. sérieusement. donc kon mën nañ jàpp ne léegi moom Mbathio mooy sa yaay lépp looy def da nga koy tàggu. waaw moom noonu la dëkkee ak man ci sama foire tout le temps saa yu xëyee daf may woo guddi gi day waxtaan ak man sama foire mu def déplacement ñëw. lu bëri loo xam ne mënuñu ko wax li mu def sama foire bu ma ko doon wax du ma jóge fii moo tax moom moo ma jaral ma ñëw. Gambie lépp yemb na. waaw Gambie moom macha allah lépp ça va ñoo ngi sant bu baax xanaa leen rek moo des dem ñëw jaay et tout ça ñëwaat ci jàmm. important lay xaar incha allah. incha allah merci. ma sœur Aram maa ngi lay ziar bu baax Aram Miss Couture liggéey bu rafet na macha allah sénégalais yaa ngi koy bàyyi xel ma bàyyi la nga nuyu internetu MPROD. waaw maa ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp nuyu waa àdduna. macha allah tey nga bokk ci li nga xam ne moo nekk 72 heures de foire expo de vente bi nga xam ne moom la Mbathio Ndiaye organisé macha allah nga indi bagage yu am solo naka la mbir bi demee foire bi. waaw foire bi dañu def collection spéciale fin d'année ay yére olof yu rafet yoo xam ne mu ngi fa disponible à la boutique mais dañuy indi woon fii def réduction pour clients yi nga xamante ne amuñu temps pour ñëw boutique ba ñu ñëw fii découvrir ko incha allah waaw promo décembre waaw fin d'année waaw. ci 72 heures yan xeetu tenue nga fi indi ñi nga xam ne ñoo nekk say clients. waaw indi nañu ay tuniques indi ay robes mais surtout ay tenues coton parce que tàngaay bi moo gën neex te des tenues de tous les jours yoo xam ne nga ko sol vite fait dem liggéey. naka vente bi noo gisee foire bi mbaa. waaw neex ça c'est bien pas sant yàlla. affaire yaa ngi dox. bu baax waaw sant nañu baax. macha allah mais après foire nan la gars yi mën a def nag pour am ci bagage yi parce que tamit xam nga rek foire yi c'est bien mais day baax gars yi am contact yi am li nga xam ne moo nekk boutique bi aussi. waaw surtout ça sa foire bi je pense que participation c'est pas uniquement pour la vente mais c'est pour avoir une nouvelle clientèle ñoo xamante ne mosuñu xam Aram Michou ñu découvrir ko ci foire bi maintenant ñun suñu boutique rond-point Yoff la nekk en face terrain basket bi suñu numéro c'est le 77 903 49 80. Vous êtes disponible sur les plateformes WhatsApp? Oui, nous sommes sur Instagram et sur Snapchat et sur WhatsApp aussi. Il suffit nga tapé Aram Michou. Aram Michou jeex na nga gis lépp. xam nga dëkk bi yaa ngi ko téye. waaw loolu dafa leer. xale yi jërëjëf tenue bi ban genre tenue la décortiquer. waaw c'est une robe chemise en coton boo xam te ne c'est une tenue de tous les jours neex a sol lundi ba vendredi rek bu la neex sol ko c'est très moderne. te prix bi abordable. waaw yomb rek. yére bi à base de lan lañ ko ñëwee nii dafa mel ni. dañ ko defee après ñu def ci ay galons ak brodé. macha allah ba pare gis naa ni ñu ko xottee dafa simple. waaw dañuy insisté ci tubaab bi rek. sa loxo fort na indil ma beneen. waaw damaa mën wax ne léegi nga di ma ko expliqué. macha allah Aram bi moom mun naa ne tenue classique la xale mun na ko sol mag mun na ko sol rawatina suñu yaay acca yii la fa yaaya c'est décent ba pare c'est riche da nga koy sol dem ay ngénte dem ay mariage dem ay cérémonie yii la sañse la daal. di fël-fëlaale na. waaw nu la saf lay doon. Aram tàngooru ñaw bi nu mu demee nii. waaw dégg nga xam nga ñun déggoo ñu football. te ñun ñu ndaw ñi dañoo dégg. waaw yàlla léegi rek. mais affaire yi am na solo. kontaan naa merci beaucoup. Aram yaa ngi jaay xale yaa jaay yow yaa ngi jaay tata rafet na de tata loo wax si bi ah bon dafa rafet kii ku mu ñawalul baaxul. non rafet na torop neex nañu suñu style la dafa nekk suñu style ndax ñun yu rafet la ñuy bëgg waaw kontaan nañ ci torop bi moom foog ñu am ci ndax sañse la ñu bëgg. duñ ko bàyyee xale yi dañuy dem ba mu jeex. di jaay tissu yu baax daa mel ni moom sax soxna yi def waat di jaay tenue yi nga xam ne moo nekk tenue traditionnelle yeeg yére yi ñuy ñaw yàlla ñi jaay tissu yu baax yi ma sœur maa lay ziar. maa ngi delloo ziar bu baax. maa ngi sant bu baax. macha allah naka nga gisee foire Mbathio Ndiaye bi 72 heures bi. macha allah foire bi neex na kontaan nañ ñi fi ñëw ñëpp satisfaire nañ
liñ fi yaakaaroon incha allah yëpp fekk nañ ko fi. macha dafa mel ni Aram Sou yaa koy jox tissu de yaa koy jaay tissu. waaw Aram Michou maa koy jaay tissu yu rafet yi di ko ñaw yu rafet nag vraiment ñaw yu rafet macha allah. dafa mel ni nag 2024 bi sa Sonos mi ngi ñëw te xam naa tissu yu bees war naa am incha allah boutique ba ak décembre bi tamit promo yi. waaw ñu ngi préparé tissu yu rafet nag tissu yu am classe tissu décembre yu toj. waaw xanaa nga joxe numéro bi rek ak boutique bi gars yi bu ñu soxla aussi. waaw numéro bi ku ma bëgg a jot mën nga woote ci 77 651 00 94 wala nga woote ci 77 559 19 98. boutique bi. boutique bi mu ngi tudd Kalado boutique. waaw boutique bi fan la nekk instant bi. waaw mu ngi nekk Thiès marché central Thiès. merci ma sœur. merci beaucoup. allez merci. président maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar bu wér. avant tout di leen féliciter ndax barki Demba Ndiaye King Fat def ngeen lu am solo ah boole teeru Sénégal yëpp def la nuit du textile seen association bu mag boobu di Adesmat wax dëgg fa neex yàlla félicitations. vraiment merci aussi di leen nuyu di nuyu waa Mprod yëpp di kontaan bu baax a baax comme li nga ko waxee quelque barki Demba rek la nuit du textile bi ñu def vraiment ñu ci sant yàlla bu baax parce que woote nañ suñu mbokk yëpp ñëw suñu xarit yi ñëw teer yi Sénégal yëpp ñëw. vraiment loolu dafa neex quoi. macha allah gis nañ ci benn travail d'équipe esprit de groupe bi xàccandoo doorandoo muy wane rek ne yéen lu baax rek moo leen tax a jóg rawatina si seen wàllu liggéey. loolu mooy union fait la force donc soo wootee sa ay mbokk ñëw sa ay xarit ñëw sa ay am du gaan jaami ñëw ñëpp ñëw rek loolu mooy doole quoi te àdduna lépp loo mën a def rek mbooloo daf si baax quoi ku nekk jàpp rek jëm si kanam loolu mooy yóbbu lépp quoi incha allah. mu mel ni am ngeen ci satisfaction. waaw am nañ ci satisfaction 100% su ma nee sax ma ne 200% loolu sant yàlla la quoi parce que woote suñu wuy si la yombul quoi mais nga woote ñëpp ñëw loolu sant yàlla bu baax a baax la satisfaction la bu baax. gis nañ ngeen di promouvoir jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci milieu terre bi te xamaguñ leen mais en plus tamit yéen a ngi may doole li nga xam ne mooy wàllu textile mais tamit di teg ay projet pour état jàppale leen. waaw loolu boo ko gisee rek mooy dañu am fu ñu bëgg a dem quoi boo ko gisee rek dafa am fu ñu bëgg a dem moo tax ren ñu def si deuxième édition bi ñu def ko la nuit du textile pour wan suñu rakk yi nekk ci dëkk bi ñu waral leen xamal leen dëkk bi am na liggéey bu ñu toogee liggéey rek mën nañ fi jariñu ci su fekkente ni bëgg nañ ci toog liggéey pour concentré wu ci suñu borom mën nañ si jàppale di wax rek état mu ñëw jàppale xale yi nga xam ne ñoo nekk di liggéey moo tax projet bi ñu lancé noonu ñu lancé ko ba nga xamante ni ñu ngi ci woo ku nekk koo xam ne mën na si jàppale te loolu bu ñu ko implanté fii ci dëkk bi rek képp kuy xale rek bëgg a liggéey dinañ ci mën a former nga nekk dëkk ci di liggéey ba tey nga yore sa boîte bu mag di liggéey ci jëriñ sa ay waajur dootoo xalaat demati fenn dootoo xalaat di voyager di jël ay gaal wala ngay xalaat leneen loo xamante ni wax dëgg yàlla du nekk lu gën daal ah. ngeen doon ay liggéeykat tey ngeen ñëw accompagner seen sœur di Mbathio mu organiser 72 heures de foire expo vente gis nañu ne tamit ngeen def délégation bu am solo ñëw soutenir ko. waaw parce que Mbathio moom dafa bokk si ñun parce que boo xoolee li muy def ñun lay liggéeyal ñun ak suñu liggéey ak liggéeyam benn la parce que beauté la nekk di sañse lu rafet moom tamit wax dëgg yàlla ñun ñi ñëpp ku ci bëri ñu si bëri képp kuy def shooting defal na la shooting donc moom bu xewle lu mel ni woo si téyeer it ñu ànd ñu ñëpp vraiment donc dañ koy rafetlu bu baax a baax ñëw wuyu si ko si bisam te Mbathio wax dëgg yàlla ku baax la di ko encouragé tamit parce que nit nii la da ngay am innovation nga góorgóorlu rek suñu borom jàppale di ko ñaanal rek lii mu koy def ay année at bu jot mu def ko muy gën a réussir quoi loolu moo waral tey suñu teewaay fii. am na ñu bëri ñuy laajte nan la ñuy def ba bëgg a bokk ci association bi depuis lors bi ngeen defee seen événement bu mag a mag bi King Fat. waaw événement bi dañuy soog a pare nii xam naa du yàgg dara dinañ defaat benn réunion ñu jéem a xool nu ñu defaat ubbiwaatee carte membre yi ñuy jaay waa nga xam ne ñëpp képp koo xam ne bëgg nga si bokk rek nga ñëw parce que association bi pour ñëpp la képp kuy téye ci Sénégal rek yow am nga si place quoi parce que pour liggéeykat yi la te ay liggéeykat ñoo fi nekk ay responsable ñoo fi nekk parce que ñi nga gis ñu taxaw ñu ñëpp ay responsable lañ am na ñu ñëw am na ñoo xam te ñëwuñu tamit tey dañoo daje fii ñëw wuy si Mbathio ànd ak suñu xarit bi xam ne ni mooy Abdoulaye Gissé tamit mu ñëw accompagner ñu ñëw ànd ko ñëw luy si Mbathio donc mu nekk loo xamante ne bis bu rafet la ñoo xam te ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. mun nañ xaar tournée internationale. waaw ñu ngi waajal benn tournée international aussi du yàgg dara incha allah xam naa bu ñu toll nañ ci communiquer ak yéen ñëpp ñi nga xam ne war nañ ko yëg ñu yëg ko parce que ci loolu lañu dëkk ko si quoi ñu ngi def ay tournée international di ñëw fii suñu ay ñëw di ko yóbbu partout dans le monde dem di exposer di ko jaay di promouvoir artisanat wu Sénégal donc loolu moo ñu tax a jóg te vraiment ñi koy def ñëpp ay responsable lañ saa bu ñu demee dem exposer li ñuy exposer ñibbi si waat si biir dëkk bi toogaat liggéey donc loolu Sénégal moo ciy gagné quoi. merci jërëjëf maa ngi leen di nuyu du nuyuwaat Médoune bu baax Mprod 2 tout. maa ngi lay delloo ziar. borom bagage yu baaxee astuce yu baax. moom astufa. macha allah. tey nag moo nekk dernier jour foire bi première édition bi daa mel ni affaire yi dox na wax dëgg fa neex yàlla. macha allah kontaan nañ bu baax sant nañ ci yàlla. say xeetu bagage gars yaa ngi koy waxtaanee. waaw gis nga dafa raar dafa original. lii lan la. lii ay sër la. ay sër yu ñu nocc la. yëpp yi lañ ko defaree Sénégal. waaw yi dañ koy ràbb ak fil de fer def ci per tricoté ko ba mu rafet. waaw loxo moo koy defar. Sénégal lañ koy defar. loxo moo ko defar. loxo moo ko defar. ñu perle ko defar ko ba mu moderne.
lingerie tradi moderne. xale jigéen yaa ngi jënd. waaw macha allah. waaw. indil wala acca décortiquer ma bi. bii robe la. robe longue la ñu fantu ko waaw. waadu bi xam pour bëggal suñu waaw mais lépp rek pour jaamu yaa rek. waadu bi xam bëggal suñu góor. macha allah gis nañ bagage yi am na solo mais tamit fer yi cuuraay bi bii ban cuuraay la gawee bu ñu xool. gawee la waaw gawee la. gawee bu ñu xool ko yi jaay marché ngelaw de. waaw gawee la yi ay and la yi ay baax daal carte yeeg yooyu. waaw gis nga yaa maa gën a féete xale. macha allah à part foire bi ku la soxla nu muy def. mën na ma contacter sama numéro 77 380 59 41 ñi ngi tam ci réseaux sociaux yi Instagram TikTok Facebook Snap. boutique bi fan la nekk. amuñ fi ñu def vente en ligne. waaw en ligne la. jërëjëf kontaan nañu. merci Marie gën a bëgg. kenn demul nga des yaa ngi ci def liggéey bu am solo depuis vendredi nan nga gisee foire bi. waaw ça va comme c'est la première fois ñu doog a def ñu doog a participer ci lu mel nii donc dañu war a suñuy ñëw si dañu war a wane ay loo xam ni genre ci beneen cadre la quoi en fait leneen la ci affaire mode donc mais ñun ça va comme c'est la première fois gis nañ suñu bopp ça va ñoo ngi avancé di xaar leneen incha allah rabi waaw. gis nañ ne ci wàllu tenue rawatina yi nga xam ne moom la góor yi soxla costume africain jamono ji yaa ngi ci liggéey bu am solo ñëpp yow lañ joxoñ. ça damaa bëgg jaxasal tey de non en fait joxe ñu sax du lépp mën a joxe juste que ku nekk ak sa choix quoi en fait ku nekk ak fi nga bëgg a jëndee ku nekk ak fi nga bëgg a dem ku nekk ak ki nga wóolu loolu rek la mais dara. mais métier bi yomb na. àdduna dara yombul. àdduna dara yombul donc lépp rek da nga koy jéem pour jéem ko ñëfee suñu bopp amal ko suñu bopp loolu rek la mais àdduna dara yombul voilà. un bout de temps da nga raar ci lu bëri gisatuñ la sax à côté de Wally Seck yaa ngi concentré wu sa liggéey lan moo xew. ah non dara ankay Wally showbiz laa nekk de man showbiz laa judd de man dem rek liggéey naa waaw si concert parcelle bi ankay mais juste que man sama domaine ci Wally du koo xam ne damay taxaw si nit ñi nag maa ngi non voilà man li may liggéey suuf loolu laa war a liggéey donc du ma koy wane wala di ko waxee donc mais maa ngi ci kooku moom sama diggante moom beneen dimension la du liggéey c'est pas un frère c'est un papa. voilà waaw mais coowal papa bi nag indi na problème ci dëkk bi ndax Omaro démb taj na kaasi nee na Wally Seck maamu Sidi la moom Baye Sidi la coow li bëri na Omaro lu mu waxee waru ko waxee. xam nga loolu cadre showbiz boobu moo damaa war a dépassé donc man sama niveau fi ma toll waaw baax na yow foofu quoi. waaw la bàyyi ñu muy wax papa. mais àdduna noonu la. waaw ñëw rek mu ne doom la xam naa nag da ngaa taamu gars yi nag. xam nga des fois gars yi dañuy jaawale benn affaire mooy. papa du ay affaire ay papa ku la mën teg si yoon rek mën laa xamal àdduna mën laa dimbali ci lu bëri rek soo ko mënee wax papa du dara papa sag rek la. voilà papa sag rek la man sama mag sama papa la parce que sama papa su fi nekk la moom moo laa fi gis kon keneen ku mun taxaw comme genre taxaw grand frère papa le mot de papa dafa vaccin rek mais sa grand frère mu nga ko timmi ko sa papa la comme ni ñëwee sama bu jigéen ni ko sama yaay nga donc rek kon donc yow mën naa la sama papa nga te doo wàññiwul dara waaw mais boutique bi ku ko soxla aussi ak seen numéro à part foire bi aussi. waaw man maa ngi HLM Grand Yoff en face dibiteri Koroma Faye numéro bi ko soxla 78 101 56 19 am na benn numéro commercial tamit 77 457 34 34 aussi ñun ñoo ngi foofu daal man ak ëmma donc ku bëgg lu rafet rek ak lu taaru ak loo xam ne tamit tu vas à l'aise waaw jaaral ci design. baax ngay soxla. non man moom damay jéem léegi nee na millionnaire nga mais da ngaa bëri kenn. xam nga léegi moom dama mais man ab taawa laa damay dëbal rek waaw yàlla baax na merci beaucoup frère. le PDG bi nga xam ne moo nekk 6.9 ce n'est plus à présenter fii ci Sénégal tey nag ngeen bokk ci li nga xam ne moo nekk 72 heures de foire expo de vente Baye Mbathio maa ngi lay ziar mon frère. delloo ziar bëgg naa la. lépp tawfeex sant yàlla. naka nga gisee li nga xam ne moo nekk 72 heures de foire Mbathio organisé ko 6.9 nekk un jeune entrepreneur bokk ci li nga xam ne moo ci foire bi. lu am solo la kontaan nañ si dañoo bëgg gars yi di organiser lii parce que day dimbali liggéeykat yi ñuy liggéey. loolu lu am solo la. am na solo trop. mbaa gis ngeen si seen bopp. waaw bu baax kay 6.9 la. waaw yéen a yor dëkk bi de. waaw loolu ñooñu noonu dañuy góorgóorlu rek. macha allah dañuy góorgóorlu. macha allah mais Abdoulaye lan moo nekk sa secret gis nañ ne c'est un jeune boo xam ne commencé mine de zéro di dem nekk héros wax dëgg fa neex yàlla dem nga ba dugg sax maison balance ñu lay féliciter yàlla gën a mokkal mbiri lan mooy secret bi pour yeneen ndaw ñi. secret bi amul secret bi soriwul nangoo liggéey rek teel a xëy guddee wàcc loo mën di def rek bu liggéey jotee nga bàyyi ko dem liggéey ji loolu rek mooy secret bi te amul leble loolu xam naa yéen ñaar dégg nga ko voilà amul leble loolu rek mooy secret bi bëriwul teel a xëy guddee wàcc loo mën di def rek bu liggéey jotee nga bàyyi ko dem liggéey ji
te looy liggéey bul ko leble lii rek mooy sama message pour jeunes yi rek. mais décembre bi xam naa ne promo am na numéro yi ak boutique yi aussi parce que léegi boutique yi daa bëri macha allah. waaw promo yi moo ngi si suñu plateforme yi boo duggee si Instagram bi ak réseaux sociaux yi rek di nga gis promo bi moo ngi si site internet bi aussi voilà ñoo ngi préparé benn collection bu bees fin d'année moo ngi ñëw incha allah. li nga zappé baax na. bëgg xale yi kontaan rek waaw jaajëf merci beaucoup. li nga sant rafet na lool macha allah. merci beaucoup. doo ragal de. merci beaucoup. ngeen bokk ci foire bi 72 heures de foire Baye Mbathio Ndiaye ñu bàyyi la rek ngeen présenté seen i produits ak turu boutique bi aussi. waaw sunu boutique mi ngi tudd Sister Secret boutique mi ngi nekk Liberté 6 si koñu Uno bi juste en face Symphonie restaurant ñun dañuy jaay ay baax wàllu lingerie ay wàllu parfum ay wàllu cuuraay ay wàllu caleçon pour góor yeeg lépp daal loo soxla par guddi. jóge ba Amérique andi ko fi pour yéen rek ngeen kontaan. mais say xeetu baax lii décortiquel ma lii lan la nii. waaw lii dama ko ragal aawa rek ko moom nag ñaareel moom moomu ko. waaw man ci aawa yi laa nekkal aawa laa aawa yee moom yii nii dëgg neexul. waaw yii moom ay cristal la gis nga lii. non jamais gis nga chaîne yi la ciy defal dëgg du neex. cuuraay la. cuuraay waaw yii xëy na ay cuuraay la. cuuraayu première dame la. ñaareel moo bokk. deuxième dame. non deuxième dame dañuy xaar. gettu bay. man aawa yi rek laa bëgg a yàqate ñaareel dañuy toog xaar ba après. macha allah gis nañu ne voilà. góor yi waaw yu marque yi. mi ngi nii nooy nepp. waaw dëgg neexul. loolu dama la ciy jox sax benn. dëgg du neex dinaa dama la ciy jox. yàqate la. ak ay léegi nag am na boo xam ne par guddi la bëgguma koo génnee 100% mais naa génnee benn rek ñu xool ko non du caleçon loolu xaaral ma génnee benn rek nga xool ma ñëw. jox ma par guddi. jox ma par guddi bi. li war a génn guddi ana moom benn vivreur. li war a génn guddi waaw. lii moom damay bàyyi noonu ku xam rek yaa moom. waaw jox ma non bu ma jox fu ñu koy essayé. bu ma jox fu ma koy essayé. il ñu essayé dañuy liggéey dañuy jaay. il ñu essayé. essayé yàqul jaay. xaaral mu essayé ko. jox ko ma essayé mais produit yi macha allah. ka am na. kaa bi fu ñu jaar teg ko. première dame yi jaaxal lii nii yu gën a garaaw na moo fi nekk mais tuuti rek laa lay won. testel ma xool. alaaji ma doon xoolal. ci molaat bi. nii rek. ci lan coo. waaw kay. man du ma wax de. yow wax foofu lañ koy yemale. and then when you guys come to my shop I'll give you more details. dëgg neexul. kontaan naa maa ngi lay delloo ziar. macha allah avant tout maa ngi rafetlu sànce bi teg nga ko ci def rouge danger la def sa noir bu baax décortiquel ma sa sañ. alors man maa ngi tudd Aïssatou Niang déjà borom Chabina Sow Chic alors dama sol chemisier organza def sama pantalon fant tuuti def samay sneaker parce que concert la ñu nekk donc voilà tenue concert laa def. macha allah nga ñëw exposé si li nga xam ne moo nekk say produit fii ci li nga xam ne moo nekk foire Mbathio 72 heures tey nekk dimanche dernier jour bi nan nga gisee foire bi. franchement ça s'est très bien passé parce que Mbathio dafa nekk koo xam ne dafa am vision en tant que femme mu indi benn genre lu bees loo xam ne voilà innover vente privée bi su sama première vente privée mais franchement côté organisation côté innovation vraiment elle a mis le paquet et c'était important pour nous alors moi je précise que je fais de la mode pudique c'est-à-dire pour man jigéen mën na rafet sañse ba jekk ba pare yiw donc je fais de la mode pudique. jëlal ma benn ma xool. war nga dëgg de jigéen war nga mën a sol lu rafet. waaw ànd ak yar. ànd ak yar. lii lan la ni. alors lii ensemble palazzo la ak gilet def tuuti style bogolan africanisé ko tuuti c'est important. alors man j'aime bien ce genre de style mooy dañuy sol lu ñu neex ci biir jël gilet teg ci kaw. voilà c'est des gilets
des par-dessus, des kimonos, ça dépend lolo que tuddee rek voilà Chabina Sow Chic lii lay def. macha allah Chabina gis nañu affaire yi am na solo à part foire bi ku leen soxla nan lay def aussi. ku ñu soxla day ñëw Scat Urbam si 2 voies Liberté 6 si am na ñaari boutique benn bi mi ngi Scat Urbam benn bi mi ngi HLM Grand Yoff ku ñëw foofu rek di nga gis lu rafet. disponible ngeen aussi sur réseaux sociaux bi. Oui, on a notre page Facebook ak Instagram My Chabina Sow Chic am suñu Snap Hadja HA2JA Chabina. numéro téléphone. 77 547 24 96. yaa baax waay. yaa ma gën a baax. merci beaucoup. maa ngi delloo ziar. macha allah nga ñëw bokk ci li nga xam ne moo nekk 72 heures de foire expo vente by Mbathio Ndiaye nga jógee ba Canada indi say produits ñu bàyyi la nga présenté. waaw man la Oulimata Caprice Gourmand donc man dama jógee ba Canada uniquement pour indi ay produits yoo xam ne c'est pour lutter contre l'utilisation des bouillons donc on a des épices nous notre domaine c'est tout ce qui est alimentation mais tey jii nii dañoo indi uniquement assaisonnement c'est-à-dire pour rehausser le goût voilà nous avons comme 8 façons d'épices donc le but de Caprice Gourmand c'est pour éviter l'utilisation des bouillons parce que ñun xam nañ ne c'est cancérigène et ça cause beaucoup de dégâts et de maladies surtout dans les maisons donc c'est ça am nañ aussi ay roof bii nii suñu roof la roof nga xam ne ci jën yi lay dem day dem aussi ci sauce ci marinade ci ay sauce soble affaire yooyu noonu donc bii suñu roof express la parce que xam nañ ne on est au 21e siècle temps amul du coup da ngay jël sa ndox rek nga mélanger da ngay jël sa ndox jël une cuillerée de fii jël sa ndox mélanger nga am sa roof donc am nañ aussi suñu épice pour ceebu jën riz gras au poisson moom day dem ci ceeb day dem ci maafe day dem ci suppu kànja day dem ci plat yooyu yëpp donc mix parfait baa ngi nii pour suñu plat yi. yan nga amaat à part yooyu yan nga amaat. kii pour paella xam ngeen ne paella dafa nekk recette boo xam ne c'est un peu complexe. waaw dafa complexe donc on a pensé à avoir une épice boo xam ne ça va être idéal pour la recette donc c'est ça bi suñu épice paella bi la day dem aussi ci ceebu yàpp day dem ci ceebu ginaar. mais est-ce que am ngeen ay représentants fii Sénégal à part foire bi comme Canada ngeen jógee indi seen i. waaw am nañ représentante fii nii fii Dakar am nañ aussi France am nañ Mali am nañ waa Canada. ku leen soxla lu muy def. ku ñu soxla mën nga ñu suivre ci suñu page mais mën nga ñu aussi suñu numéro bii nii suñu numéro Canada la 514 602 44 07 mais am nañ aussi numéro Sénégal 77 803 64 05 mën ngeen suivre suñu Snapchat suñu page TikTok am nañ aussi page Instagram donc dañoo bëgg ngeen ñëw parce que le but c'est pour ne plus utiliser des bouillons bouillon moom mooy loolu bouillon bi dañoo bëgg ngeen teg ko ci suuf di utiliser épices yi am ay togg yu naturel et aussi ça va goûter bon. merci. ça fait plaisir merci beaucoup. fii dafa laaj discipline Médoune fii dafa laaj discipline tey ak sérénité nday tey piste bii day piste bu sensible ku fi ñëw xam nga looy indi sa dëgg-dëgg daal compétition ngay indi compétent réew mi waaye laaj gisee sa dëgg-dëgg daal jël nga ndam la coor loolu yàlla dogal dam nday dara jay baa jëkkut couleur ci bokk déggalee or daa jooy ñu ne ko looy jooy mu leen dañ ma toppatoo ñu ne ku lay toppatoo mu ne laat gisee mbokkum yaay Cheikh Fall le jeune milliardaire Seydi Adja Lo gay del ko jukk mbaak Fallo dama ne laat or ñëw na laat wurus tey sérénité rek tey match la kalso hommage ba de Bour Sine Coumando Fen Omadou Maak sama xarit happy birthday to you joyeux anniversaire Jamil Nouroula sama xarit bi waa Jami Gueye ci loo ne happy birthday to you koo bëgg Médoune ku mu bëgg Jamil you know what I'm saying what I'm talking about I love you so much. jàmm. maa ngi sant yàlla alhamdulilah. ñu ngi ci dernier jour foire bi 72 heures de foire la woon ak Mbathio Ndiaye yéen aussi ngeen ñëw exposer seen i habillement wu góor yu am solo Lacoste chemise naka la ngay gisee li nga xam ne moo nekk 72 heures. waaw 72 heures yi ça va ça s'est bien passé waaw ventre bi bon d'un côté réussir na de l'autre côté mooy loolu donc clients yi ñëw nañu lu dul genre suñuy cliente personnelle ñoo ñëw
jënd mais ça va daal ça va dans l'ensemble daal ça va. donc gis nga si sa bopp. ah. donc gis nga si sa bopp. tuuti. waaw tuuti parce que man li may jaay ci sama boutique moom laay jaay fii mais li may gën a jaay sama boutique jaayuma ko fii donc sant yàlla. c'est juste participer si pour amaat ay xamel yu bees. la participation pour xamaat amel ñu bees ak affaire yooyu noonu tout ça waaw. macha allah macha allah à part foire bi après ku la soxla sa boutique ak sa numéro téléphone. waaw ñoo ngi Sicap Foire vers l'hôtel Soum Soum KCM boutique la complexe la daal jaayuma yëre góor rek. complexe le salon de coiffure pédicure manicure daal góor jigéen ak yëpp accessoire u jigéen yëpp dama koy jaay waaw. sa kanam wane na ko. voilà mi ngi noonu. waaw kontaan nañ téléphone bi 77 la 121 58 21. kontaan nañ. merci beaucoup jërëjëf. waaw maa ngi delloo ziar sëñ bi. macha allah tey ñu ngi leen fi fekk fii ci foire bi ah tey moo nekk dernier jour ah 72 heures de foire Mbathio moo defoon expo vente yéen aussi ngeen bokk si nekk ay femmes battantes indi seen i produits ñu bàyyi la rek nga présenté. asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi nuyu ñëpp man nag maa ngi tudd Khady Kane ñu gën maa xam si Dijamera parce que samay produits peut-être tey sama tur fu mu egg ñoom ñoo ko fay yóbbu yàgg naa business. di def lu nekk commerce bu nekk def naa ko mais tey nit ci buñ ma gënee xam ci produit lañ ma gën a xamee donc maa ngi leen di nuyu di ziar ñëpp. macha allah déjà yan xeetu produit ngay jaay. waaw maa ngi jaay produit cosmétique éclaircissant am na ci yu nga xamante ne man maa koy defar samay produit yu may mélanger la am na ci yoo xam ne dama koy importer ay produits thaïlandais la ak ay produits yoo xam ne Dubaï laa koy jëndee yi Chine laa koy jëndee. lépp pour rek defar yaram yi ba mu baax parce que ku la wóolu rek ba dénk la boppam amatoo fayam war na la jaral lu ne war na la jaral génn jéggi ndox dem fu nekk ñëw pour satisfaire ko parce que cliente bu bàyyi ñëpp ñëw ci yow kooku defe naa loo mën rek war nga ko def ci moom. est-ce que mën naa am quelques produits ma ñu waxtaanee. waaw loolu dama ci sawar. bi gamme la produit waaw bii am na gamme complète extra blanchissant la. mooy lait de corps bi moo nekk ni ak crème visage bi moom laa la présenté suñu savon extra blanchissant aussi moo nekk ni am nañu aussi gel douche pink extra lii moom mooy composé gamme extra blanchissante bi. macha allah mais mu mel ni yemoo leen rek ci xeetu produit mais da ngeen di jaay tamit wàllu cuuraay. gamme urgence pour ñi nga xamante ne seen yaram dafa yàqu gamme urgence peeling la réparateur la en même temps pour ñi nga xam ne seen yaram dañu yàgg diw xeesal ba mënatuñu am lu ñu bëgg. dañ leen di réparer defal leen urgence voilà ak ñi nga xamante ne dañu am urgence mariage ak baptême ñooñu lañ ko defaral am nañ aussi fàttewuñu tam teint marron clair yi ñi nga xam ne teint marron lañ bëgg a amaat beneen teinte de plus am éclat ñoom lañ defaral gamme teint aussi da ngeen di jaay ay cuuraay yu neex ndax. waaw dañuy jaay cuuraay parce que loolu nit da ngay gore ñun dañu amoon ay boutiques yu nga xamante ne cuuraay lañ doon def tissu parce que commerçante laa woon ba léegi commerçante laa sax mais dama gënoon a basé aussi bagage yu Chine ak Dubaï mais comme que lii sama passion la mooy produit cosmétique yi dama ko bëgg di ko defar début bi dama ko defoon foo rek mais clientes yi ma ko doon jaay su amul stock sax dañ may woo Khadija aw ma diw man leen instant bi talu ma ko damay liggéey mais dañ may koy forcer ma leen di topp si seen bëgg-bëgg ba finalement man dama dem ba sama lépp dama ko jox produit cosmétique yi parce que liggéey dafa fiir munoo jàpp fii te cosmétique bi vraiment li ma bëgg mi ngi ma koy jox te man tam li mu soxla maa ngi ko koy jox mooy amour bi ma koy jox nit yi di am résultat di ma contacter ak di indi yeneen di ma leen indil di ma leen présenter. yaa ngi koy wax léegi depuis 2010 nga nekk ci mbir mi di jàmbu di jaay say produits réew mi nag bëri na ay jàmbukat ku nekk jóg naan damay jàmbu nan nga gisee loolu. waa jigéen warul toog xam nga jigéen moom foog mu def dara man loolu dama ciy kontaan bu kii jàmbee lii kii jàmb lii ñoom ñëpp li ñuy def dama ko d'accord parce que nit waroo yaafus te loolu mooy wane ne que Sénégal dañu am jom dañu nangoo liggéey comprendre nga mais nag dama leen di conseiller rek parce que des fois nga jot cliente mun la diw daf ma jaay diw yàq sama yaram diw daf ma def lii diw daf ma def lii ñu gën a focus ci li ñuy def jox ko àqam bu baax parce que yaram du jaay pharmacie su yàqoo mënatoo ko defar te yàlla may nañu chance ba produit cosmétique yi am léegi amul woon bu njëkk ba maire yi seen ay diw téeméer ñu weex taal après ñu gaynde léegi produit yu baax ñoo fi am da ngay nangoo génne sa xaalis nga satisfaire client bi na leen ko jaral ñuy defar lu baax parce que ku bàyyi ñëpp wóolu la jox la alalam dafa war a am satisfaction. loolu mel ni yaa ngi jaay te nekkoo ci TikTok bi di def ambiance comme ñeneen ñu ngi koy defee mais sa liggéey dafa ànd ak professionnalisme. non du ma def TikTok xam nga du ma def TikTok lii dafa yàgg 2010 laa ko commencé di def
maa ngi fidèle ak sama cliente ñu ngi fidèle ak man ba léegi comprendre nga soxlawuma dem ci réseaux sociaux yi pour nit yi xam ma di ruube non jaay soxlawul bruit li mu soxla mooy li nga ci war a wax def ko ci produit di waxal seen bopp man lu ma nar a wax ci réseaux sociaux yi dama koy def samay produit yi ñooy dem ñooy wax ñooy defal seen bopp publicité waaw man loolu la gisee say naw la jaaykat ñoom dañuy yuuxu rek waa loolu moom peut-être seen système marketing la xam nga jaay ku nekk ak ni nga bëgg a jaayee ak ku nekk li nga sentir peut-être ci loolu la ñuy nekk à l'aise pour mën a indi te Sénégal tam dañu bëgg ambiance waaw mais terewul tam ñun peut-être ambiance suñu mais macha allah diw bi liñ koy jox mi ngi ñu koy delloo. jigéen ñi nee na li ci ëpp ci yéen jàmbukat yi ay Dakar ak i Màdd da ngeen di jàmb di yàq yaramu xale yi. non fii nag ku ñu xam ñun suñu cliente bu ñu gis dina xam ne fii loolu amu fi boo ñu dugalee ku ñu gis dina xam ne Dakar ak Màdd bokkul fii. seen yaram cerewul. non fii qualité moo fi am ak authenticité amul dara luy nduroog parce que produit yi du ñu toog rek di dugg fi de dañuy tukki daf ñu ko jaral ñun dañuy tukki génn ci dëkk bi fay billet yu cher pour dem wëri ji ay produits fu nekk pour satisfaire suñu client yi. doole moo koy def ak xam-xam. c'est l'expérience qui fait la différence te ñun 2010 lañ commencé ba tey 2023 loolu du ay naxee mbaay. te kenn tegu la ci réseaux sociaux yi non jamais xoolal sama yaram. waaw yéen a baax macha allah. waaw mi ngi noonu mais ku leen soxla tamit nu muy def à travers les plateformes seen numéro téléphone. plateforme yi ku ñu soxla mën nañu contacter ci suñu numéro téléphone 77 382 32 39 wala mu dem suñu page Instagram docteur-beauty-by-Djamera wala mu dem suñu Snapchat Djamera chaque jour ñu ngi def ay publication dina gis suñu ay retour yi moom boo ko gisee da ngay jënd force te boo jëndee li ma wax démb ak waa PNG ñun kenn duñu ñam di dem ku ñu ñam da ngay toog te ku ñëw yaa ko indi. en tout cas seen i lèvres roses suñu ay produits clientes yi koy jënd ñoom ñoo ñuy indil yeneen cliente parce que ku diw da ngay woo sa morom. moo tax diw ngeen seen tuñ ñam toog la boo ñamee da ngay toog. mool ngeen diw ngeen seen tuñ waaw loolu yëpp ñoo koy jaay. sama xarit yi nag mënuma bañ a wax ci ñoom de samay amis d'enfance lañ ñooy ànd xale ba mag. programme bi mu ñëwee dañ ko def seen yëfu bopp nee naa leen lii ñun ñoo ko bokk parce que ñoom amour biñ koy jox man sax joxuma ko dañ ci sonn def ko seen yëfu bopp maa ngi leen di gërëm di leen sant sama jumelle yi waaw ñun dañu nduróole vente bi yëpp ba mu jeex démb ay lacoste yu weex daal lañ def ñu toj fii. si digg tirage bi exposant yi mbaa ne dana diggante da koy tànnal ñaari billet madame Nia mooy sponsor bi dimanche 30 la princesse ñaari billet bi Dubaï 30 la princesse ñaari billet bi Dubaï la bi Maroc si digg ngeen naa def Adiga xale yi nag sponsor yi balaa titee dem Titi mooy def tirage bi c'est digg Titi defal tirage bi waaw business class maanaam dafa naar ya toog buur ya ma dem na ko nga naan xale la parce que dama sonn nag war naa na ba andi mooy dëgg de Dakar Maroc Dakar waaye tàcc na loolu waaye Titi ñu ngi lay ñaan continuation laalal sa digg liggéey kon nag ku ci sa wërsëg nekk rek ñëpp a ngi fii 32 yëpp a ngi fii 32 bi ngi fii sa wërsëg nekk rek ñëpp a ngi fii 32 yëpp a ngi fii 32 bi ngi fii na ñëpp ñaan ku ci wërsëg nekk nga jox ko ñi ragal avion bokkuñu am na ñoo xam ne ñu ragal avion am na ñoo xam ne ñu ragal avion ana Abdoulaye Cissé tàcc leen loolu waay Abdou Diouf 6.9 moo gagné bi xaw ma Dubaï la xaw ma Dakar Casa la
c'est du jamais vu dans toute l'Afrique. C'est vrai. Exposition bonne. mooy dëgg. Vous êtes nourris, logés. Elle a fait du check pour vous. On vient ici, on a droit au petit déjeuner, on a droit au déjeuner, on a droit au goûter, on boit, on mange. On a droit au déjeuner, on a droit au goûter, on boit, on mange à notre faim. Vraiment, Mbacho, encouragez-la, parce que c'est une femme, elle se bat pour l'Afrique, elle se bat pour le Sénégal. C'est du jamais vu, elle a besoin de votre soutien. Applaudissements pour elle. Merci. Tu viens coller avec ton star, Titi. Vous êtes adorables, vous êtes une clientèle, vous achetez, vous encouragez. On est ensemble, on est en Afrique, nous on revient de la Côte d'Ivoire. Je suis avec ma sœur Lucille et je tenais à dire merci à Mbacho parce qu'elle a permis que tout cela soit possible. Et à notre père Moua, parce que c'est grâce à lui qu'on a mis en contact avec Mbacho. Merci pour cette heure que nous avez fait bien reçu. Merci à tous. On vous attend en Côte d'Ivoire pour la CAN. On va vous recevoir comme vous nous avez reçus ici. Merci beaucoup. sa digg-digg daal lii moo neex. Mbathio daal sa vente bi sa digg-digg wër na àdduna. loo bëgg a fecc suus nga bëgg a fecc wala lëmbal yow boo lëmbalee mu neex de lii lan la waay gars yi tàccu leen ko waay xale bi dafa bëgg Sénégal. mani ki bëgg a yéeg sama doom ji bëgg a yéeg Tarba Mbaye tàccu leen Tarba Mbaye waay ana Tarba sa dëgg-dëgg musique cay laat gise ana Khadim Niang ana Tarba Mbaye Pape Seck Touba Couture lii di ngeen ko def de lii il faut ngeen def ko ndeysaan ana sama doom ci sama Baye Fall bi fan lay génne sama Baye Fall ban côté lay génne Tarba Mbaye la ilaha illallah loxo yi Ismaïla wax yéen seen i mbir amul parparloo amul xaar ma yàlla kenn da ngeen di def te yàlla tax waaye tamit seen liggéey ndax géwal noobul la rawatina koo xam ne ab communicateur traditionnel la démb nag coow bëri na ci réew mi fële ca Parcelles Wally moo fa doon tëgg ki nga xam ne mooy Omaro bañ ko tàllalee suñu micro na ko Wally de def na Sidi sa baay la yaa ki nga xam ne mooy njàpp Omaro ne déedéet Wally maamu Sidi la waaye man maay bàyyi Sidi ba pare joxoñ baaraan Sidi na ko bu yeboo na nga yem boo deful nag mu mel ni ay menaces ñu bëri nag ne Omaro taxawaay boobu lan moo tax mu taxaw ko ak Sidi en tant que ay communicateur traditionnel nan ngeen gisee mbir moomu. waaw loolu xam nga ku nekk ak sa mbir ku ne ak la nga war a wax ku ne ak la nga war a lijjanti xëy na ñoom la ñu séq ñoom ñoo ko xam seen biir réew mi réewum jàmm la Omaro Sidi waaye ma ànd nañu fu ne wax na ko lu baax fu ne bégalante nañu fu ne Wally frère am la ànd nañu kon donc na lépp rafet ñun ñëpp Sénégal la Sénégal ñoo ko bokk te kenn mënu koo xar ñaar
kon képp koo xam ne Sénégal nga nekk di doomu Sénégal bul wax lu ñaaw bul def lu ñaaw ndax image yi day dafay des image yi day des fii loo fi def rek buñ demee 10 ans ci kanam day génnaat te ànd dagan na tàqalikoo dagan na waaye na lépp rafet adduna dañ koy rafetal adduna dañ koy rafetal ndax mënoo ni tey su ma àndeeg nit tey yaa ngi dégg ki ma àndal tey sama nitu tey damay xas sama nitu démb ndax sama nitu tey loolu képp koo xam da nga koy def rek ku jara ragal nga ku jara moytu nga ndax nit da ngay fonk sa nitu démb téye sa nitu tey ndax ëllëg lii xew kenn xamu ko yaa rek koo xam waaye bu fekkente ni boo àndee kii tey bu subaa boo ko bàyyee keneen ka nga dem nga xalab ka nga àndal démb nit ñi buñ dee ay nit dëgg war nañu laa ragal te xam ne yow mii kat kooku ngay wax lu baax tey bu subaa na xaar wàllam xam ne ëllëg lu ne mën nga koo wax adduna dañ koy rafetal adduna mu solo dañ koy rafetal. Ismaïla lan ngay yokk ci loolu ndax fu mu ne nii amoo leen jot yéen nga war a dem seen i activité ndax coow li bëri na nag. waaw sant yàlla coow li bëri na waaye li ko waral lépp day ñaari sénégalais ñu bokk lu ñuy def tabarkàlla ñu bëggante lool ndax xam naa si dara Sidi boo ubbee xolam Wally nga ciy fekk boo ubbee xolu Wally Sidi nga ciy fekk ci wax lu baax ci defalante lu baax Sidi Diop ba mu ne càppit tabarkàlla macha allah taxaw si seen way Wally ni ko sama mag Wally ni ko yaay sama rak boobu la lépp rafet ñu rafetal ko lool nag xëy na nag jamono moo tudde noonu xëy na nag jamono moo tollu foofu tabarkàlla ñuy wax seeni wax yoo xam ni tabarkàlla macha allah daal laa ko mën a tudde si li ñuy yëngu daal waaw waaye daal maa ngi leen di ñaanal. waaw ah. ñoom nee nañ dañoo war a wax moo tax ñuy wax quoi. waaw xam nga dañoo bokk li ñuy def rek. waaw loolu la xam nga dañoo bokk li ñuy def rek. waaw ñu bëggante nag ñoom ñaar. waaw ñu bëggante ndax damaa gis ni li naan naw la dafa foo. nit ki bu ngeen dee bàyyante xel rek tabarkàlla bëggante la. waaw kon ñoom ñaar dañuy bàyyante xel rek ndax xam naa ne kee moom mënut a dox pas te séddu ko moom Sidi ki Sidi it mënut a dox pas te séddul Wally kon dañoo bëggante rek ñoom ñaar waaw kon maa ngi leen di ñaanal yàlla guddal seen fan lii ñuy def ñu dem ba suñu boroom tabarkàlla indi leen di ubbi leen ci ay buntu xéewal yu mag a mag a mag a mag di profité nag di nuyu nit ku baax ku gore ku mën lu baax koo xam ne tabarkàlla macha allah lu baax lu mu def fàtte na ko dëkk mën la leneen artiste bu baax bu ne ci réew mi tabarkàlla di feeñal na la di Makhtar Diop suba teel Makhtar si la xari Diop ngoon na benn yaay jal nit ku baax a ngi noonu ku mën ànd ku bari valeur koo xam ne tabarkàlla defanteewul ak kenn mi ngi ci voie bi mu nekk ba mu dee Makhtar ba léegi benn jukko boobu la am mu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ñun nag bu ñu insister foofu wolof dafa ne ki la dimbali ba nga mënul dara boo màggee bu ko wor léeg-léeg am na ànd yoo xam ni ànd biir la looloo dal sunu digganteeg Makhtar léeg-léeg nit ñi mën nañu gis fan yi ñaa ngi naan Makhtar gi suba teel Makhtar waaye bi nu dalee ànd ak léegi ànd biir tabarkàlla macha allah yàgg na yal na yàlla guddal fanam dolli xéewalam ci barke Seydina Muhammad. Modou ak Ismaïla duñu tàggatoo benn yoon nag ndax tey nag suñu anniversaire suñu jabaru PDG la muy madame Diouf Jami Gueye bëggoon naa nag ngeen souhaiter ma ko joyeux anniversaire à travers Mprod fii. ndeysaan jeeg jàmm ak njariñ Adjaratou Jami Gueye bi ko yàlla booleeg Médoune daa yokk waaye wàññiwul ku téye tànkam koo xam dajewuñoo ak moom fenn réew mi li muy bari programme foo ko fekk rek liggéey ma ko fa yóbbu moom mi ngi rek ci wetu Médoune rek lu Médoune digle rek si kuul te moo ci mën ñëpp bëgg Médoune fonk Médoune kon daal Jami ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire di la ñaanal yàlla na nga dund ba say sët di la jënd ak gâteau anniversaire dalinkoor bi daal mi ngi noonu dalinkoor bi daal boo bëggee dégg-dëgg mooy kor Médoune sama waa ji yàlla na yàlla guddal fanam lu mu dund doyul Adjaratou Jami Gueye dundal Jami waaye Jami Gueye nawle dafa fort